aousubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. tey jii dëppoog dibéer 7 juillet 2022 daara nuurun muniiru ñu ko baaxoo defee at wu ne ak siwaat neen fii ci daara Jolof ngir wut ci fi gétt gi nga xamante ne moom la ñu jagleel dongo Serigne Saliou Mbacké ca Xelkom ngir mu jëm ci itte màggal gee gàmm gi. naka jekk bu ñu noppee gi Serigne Saliou Mbacké ba fiñ ci toll daara ji di nuurun muniiru bokk nañ ci ñuy barkeelu ci jëfi Serigne Saliou Mbacké yooyee. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi mbokki daara Nuuru Muniiru comme ni ngeen ko xamee ñu ngi woon fii tey ci daara Jolof fas yéene woon jënd yëkk yi jëm ci màggal gi gàmmu gi li ngeen gisee nii daanaka jënd nañ ba noppi ba nag yaa ngi nii ñuy dàq muy jëm ci camion bi fas yéene jubali Xelkom incha allahu li ñuy jënd ci nag mi ngi toll ci 18 nag muy fukki nag ak juróom-ñett nag yaa ngi ne ñuy dàq muy jëm ci camion ba jëm Xelkom. waaw yéen a ngi seen ay ñoom sëñ Assane ñi ngi ne ci kaw mbokki taalibe yi ak ñoom sëñ Modé ñoom Xaarim Tibba ñi nga xam ne lenn lañ ci daara ji ñu àndaloon tey lenn lañ ci gaay yi ñu àndaloon tey nag yaa ngi nii waaw ni ngeen koy seen ni ngi nii waaw géttug Serigne Saliou Mbacké baa ngi nii bi nga xam ne mi ngi jëm Xelkom naa daara Nuuru Muniiru fàggu ko ñi ngi nii Xelkom lañuy fanaani tey kon ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu jëwriñ Souhaïbou Mbacké Ndoye mi jiite daara Nuurun Muniiru ak Serigne Ibrahima Ndiaye mi jëwriñu waaru màggal gi ak gàmm gi. aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daara Nuuru Muniiru Dawaamul Xidma ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziare fu ngeen mën a nekk ci goxi àdduna yi ñi ci biir réew mi di Sénégal ak ñi ci bitim réew ñëpp góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi di leen nuyoo fii nag ci daara Jolof niñ ko baaxoo defee su weeru Sëriñ Tuubaa wu tedd wi jubsee ñu dajale suñuy addiya ngir jëme ko ci barabu Sëriñ Saliou boobu ñuy wax Xelkom muy barab boo xam ne danoo amoon yéene yi wuutu sëriñ bi ca la nga xam ne bokkoon na ci ab liggéeyam bu mu daan liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci bis bii muy màggal yi mu daan def ci daaraam yi ak gàmmo yi. gàmm moom daan na ko wax waxeen wu leer daan ci woo murid yi wax na sama daara yëpp ay gàmmukaay lañ te ko fa jógee ku nekk xam nga ne war nga faa gàmmu ci te ko fa demit da nga fekk ñu di ko dundal ca nañ ko digloo muy taxa si mu bi sunnati amaa nag màggal moom ña fa nekkoon di ay gone bu masaana ñëw da leen di wax ne leen bu leen dem màggali loolee it boo koy def ci xelum gone ba mu yàgg day laaj nga leeral ko ko màggal daan na weesu mu santaane ci këram ne lépp luñ fa rey ci ay nag bopp yaag yeel ya buñ ko yóbbu fenn nañ ko dencal bu ñu demee ba bis ba dellu siwaat moom mooy toog ci kees goo xam ne mooy toggulu ay supp mbana yu baree bari yóbbu ko ci daara yi ngir neexale leen ko xamal yéen ne leen téye gii ma leen di téye fii ci daara ji du damaa bañ ngeen gisee seeni mbokk moo tax waaye dafa fekk ne
màggalu sëñ Touba gi dama ci am yéene lool te li ma ci am ci yéene lépp mooy li may def ci daara yi te bu ngeen ñëwee fee la ma yéene dama ko dul man loolu mooy sabab tokki loolee nag la Daara Nuuru Muridun xam ne ginnaaw ak manam lépp ak la mu yéene woon a defal sëñ Touba ci bisu màggal gi mooy la mu daan def ci daara yi moo tax Daara Nuuru Muridun ci jamonoy Serigne Saliou ba léegi mu wuutu Serigne bi ci at mu jot mu fàggu ay nag yóbbu ko ci daara yi ngir màggalug daara yi Xelkom yi ak gàmmu gi ren dellu si na waat nañ tey jii di dimanche juróom-ñaari fan ci weeru août fii ci Daara Jolof fàggu fi di tolloog fukki nag ak juróom-ñett niñ ko baaxoo waxee daanaka lañ daan wax rek moom la ñuy waxaat nag yaa ngi nii ñu sëf leen jëmee Xelkom bu soobee yàlla fa la ñuy fanaane wenn nag du fa jógewaat ndax lépp foofee la foofee ko tax a jóg mooy la ñuy màggale mooy la ñuy gàmm loolu nag jëf la joo xam ne nii yàlla rek moo xam ak payam ndax yu bëree bëri daje na ci al infaq fi sabilillahi wala al it'am fi sabilillahi lu màgg a màgg a màgg la te lii lenn la ci te bokk na ca li nga xam ne sax dafay mel ne bu ñu doon laaj lan mooy islam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas nañ ko laaj ñetti baat rek la wax dafa wax ne l'islam mooy ngay siiwal ab nuyoo mooy koo romb rek boo jàppee ne jullit na nga nuyu ko beneen bi ci des mooy ngay saxoo tudd yàlla daana nag ba leen ëmb ñoom ñaar ñooñee mooy joxe aw ñam nga xam ne day mel ne l'islam boo ko doon xool def ko ay bagage ba teg ko buñ ne laa takk ko al itaamu ngay jël takke ko muy dundale loolu kon tuyaaba ju rëy la nga di ko def itam ci ñoo xam ne nii njabootuk Serigne Saliou lañ ñoo xam ne nii niñ koy misaale dafa mel ne wan gii mu leen wan ginnaaw nam ko waxe woon soxna Mati ci ak dundam ne ko na ngeen xam ne sama ginnaaw laa gën a wóolu ci sama kanam maanaam lépp lu ma mën ci yéen ci bu may dund ak yéen xam leen ne bu ma leen wanee ginnaaw laa ko gën a man njaboot googu nag jàpp naa ne lépp lu ñu ci def mu jëm ci ñoom fa saase sëriñ bi dana ci teg bëtam te mooy bët yooyu nga xam ne nag yaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnaati googu sëñ Tuubaa di wax te loolu adduna képp la doon tekki te nit yàlla yi dañuy wax ne ñaari bët yi leen yàlla may muy aynul bashira mooy bashira gi nga xam ne moom lañu gise gisub xol ak seen bët yi nga xam ne mooy bët yi ñëpp yor loolu mooy la gën a néew waaye ñoom bu ñuy dund yàlla may na leen kattanuk nu am téeméeri bët nga xam ne seeni taalibe mën nañoo tasaaroo ci téeméeri gox ci goxu àddina bi mbooloo mu nekk ab bët tegu ca di leen saytu te dañuy wax ne nag lépp lu ñu man bu ñuy dund bu ñu génnee àdduna lañ koy gën a man kon ñu xam ne sëriñ bi saytuk daara ji ak bàyyi ko xel ak taxawu ko ak xam lañ fay def tey jii la gën a jekk ci moom te loolee amoon nañ ci firnde joo xam ne daaw jéeg bernde yii ñu fa yóbbuwoon am na gone goo xam ne dafa nettali ka yoroon daaree jannatu ji ne ko biig sëñ bi dafay ñëw sëñ Saliou dafay ñëw te gën a gu ndaw la goo xam ne wax lu dul dëgg mën naa bañ a nekk ci moom complot ku koy wax loo itam mën naa bañ a nekk ci moom dafa wax ne bi mu ñëwee dafa gis sëriñ bi mu dox ba ci mbaar mi fekk leen mu tëdd mu wéq ko ak tànkam mu jug mu ne ko baa liñ fi indi démb mel ne ni ngeen ko bëggee xale bi nee na ma tontu ko ne ko waaw loolu gént la waaye ku xam nitu yàlla da nga xam ne loolu saytu gum doon saytu daara ji la nitu yàlla yëpp ñi gën a secondaire sax yàlla may na leen ñuy wattuwaat seenu njaboot ginnaaw bi ñu fi bàyyi ko rawat sëriñ Saliou loolu ci darajey juy màggal jëf ji ñuy màggal mu dollee ko waat nag def ko ci loo xam ne ni da ngay mottali sëriñ Saliou ay yéeneem man dama koy faral di wax lu baree bari amoon naa tawféexi at ma muy wax ne ren jii damaa bëgg ñu solo daan màggal gi mbubb bu weeru feeñee benn fanu safar nañu tàmbali màggal gi loolu 96 la woon booba maa ngi njurul fa mu ko doon waxee maa nga fa toog loolee lañ tàmbali woon ca 96 la ñu tàmbali benn fenn safar la ñuy tàmbalee màggal ba ñuy egg ci fukki fan ak juróom-ñett daan nañ dem ba egg ci bu ñu eggee ci bisum màggal gi doo soxla sax ndawal ndax bis yi ko jiitu da ngay jëfandikoo ba daanaka lépp da lay sàppi loolu nii buñ ko ñëwaatee eggaleel ko yéeneem lañ léegi nag loolu lépp bu eggee ci ay tuyaaba yoo xam ne nii boo ko doon topp wàllu goo xool rek da nga xam ne lii mënoon naa tax nit jël as addiyam def ko ci liggéey bii ngir mottali yéene yi ma wax waaye nag mu des càppaa ci li gi nga xam ne nag mooy nekk gi mu nekk bisub sëñ Tuubaa bi nga xam ne bu ñu eggee yowmal xiyaam amul guddi yowmal xiyaam amul bëccëg amul altine amul talaata amul àllarba wenn melokaan la am te mu ari xone dañuy wax ne waxtu wi mu gën a nuróol mooy waxtu wu ñu sëlmalee fajar jant bi waaj a fenk noonu adduna bi mel climat àjjana bépp noonu lay mel lu sensé doomu aadama bu fay dund it amul ay at ndax boo gisee ñu ne àjjana kenn du sa weesu fanweeri at ak ñett la ko waral mooy ay at dafa amut na la yàlla bindee rek naw na ngay nekk
te xaalidiina fiihaa dund ga amul fa muy yem waaye nag lenn képp lañ gis mu bàyyi koo ci sëñ Tuubaa am fa mandarga mu wér mooy àjjana lu mu neex xasida yi sëñ Tuubaa yi dinañ yokk neexaay gi ndax jàng gañ koy jàng ci biir àjjana lu mu neex bisub sëñ Tuubaa bi bu ñëwaatee waa àjjana yëpp dinañ yëg ne fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar ñëw na lu màgge noonu nga xam ne jeexitalam dafa weesu adduna dem ba àllaaxira wax dëgg yàlla ku yàlla may tawfeex nga di ci jëf war ngaa sant yàlla baax a baax te jëf ji ku ko gis xam ne àndut ak benn ngistal ndax daara yu ñun moomuñu leen bi fi sëriñ bi jógee am na ñu leen di saytu waaye jëf jii de ñoo ñëpp ci yem dañuy jékki-jékki rek gis ne nag yaa ngi ci daara ja bu doon nag loo xam ne dañoo bëgg ku ko gis wala ku ñu ci naw dañuy gàddu nag yi ba seen buntu kër ya ñu yeewal leen ko fa woo leen ñu génn leen nag yaa ngi nii waaye xam nañ ne borom bët bu réy bi nga xam ne njàccaar la goo xam ne dara du ko raw moom la ñuy jëfal moo tax bu duggee xel comme dara doog ci génn kon nag jëf la joo xam ne ñu ngi ciy sant yàlla bu baax liñ ciy dool itam mooy ñu xam ne rek ay nag rek lañ jënd nag yóbbu ko nag yi duñ leen lakk duñ leen saaf dafa am lu mu war a àndal loolee nag mooy deuxième waar bi nga xam ne li màggal gi jege-jege lañ daan def ci ndugg mi ak fruits yi ak café yeeg suukar yeeg ataay yëpp it ñu ngi ciy soññee ndax xam naa ne lu ñu gën a jëm ci màggal gi xéewal yi gën a bëri kon xéewal googu buñ ko moyelee daal di sëñ Saliou yi la ca des itam xanaa kon di sant sëñ Ibrahima mi nga xam ne moo yoroon waar wi te taxaw ci taxawaay bu rafet ñu ngi ñaan yàlla sunu borom fay ko te yàgg koo taxawee di ko bàyyee kaddu gi itam yi nga xam ne war na koo cee soññeewaat ci li des ci waar wi bu ko defee mu leeral ko daara jëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant itam suñu mbokki jëwriñ yi nga xam ne mën nañ cee tudd sëñ Ousseynou Signane mii sëriñ Khadim Diba ak sëriñ Mouhamed Ndiaye mii ak sëriñ Ousmane Lo wax gi ma wax ne samay sang lañ mooy liggéey bii ñu doon def tey ñoom ñoo ko moom ndax ñoom la sëriñ Saliou yoroon ca daara ya lii ci ñoom la ko sëñ Saliou tàmbalee woon ñoom la daan jox bernay màggal gii ñoom la daan laaj lu manqué ñoom la daan laaj ndax big ngeen ñoom nag ñoo dem ba àndaat ak ñun ci liggéey bi te lii fukki at ak ñett la ci ren waaye ku mel ne sëñ Ousseynou Signane mi amul menn at mu mës a jëlal te ànd ak ñëw fii loole nag dañ ciy sant yàlla ndax nit boo koy liggéeyal ba noppi mu ànd ak yow ci liggéey ba loole la may tegtale mooy mën ngaa bañ a juum ci liggéey ba ndax ki ngay liggéey mi ngi sa biir yàlla ne leen yàlla fay ci baraka bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh 4 millions 275 mille. ah 57. 4 millions 275 mille. jërëjëf. 50. bismillah inna waliyallahi wa ma tawfiqi illa billah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daara Nuurul Manoor ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp fu fi waaye mënti nekk rek ak suñu kàddu fu fi mënti fekk nit rek ñu ngi leen nuyoo tàmbalee fii ci Sénégal ci njiital jëwriñ Landing Diatta ba daj goxi àdduna bi yëpp ñu ngi leen nuyu te di leen jaajëfalaat bu baax ni ko Serigne Chouaïb bu waxee ñu ngi woon fii tey ci Daara Jolof parce que yéene matale première tranche bi nga xam ne moo doon li jëm ci wàllu yëkk yi ni mu ko waxee jëf fàggu nañ fukki yëkk ak juróom-ñett ñi santaat yàlla bu baax a baax ci tawfeex ji ñu defaral di leen sant it yéen ñëpp ci seen i jëf rek ñi nga xam ne ci daara ji lañ bokk ak ñu bokkul ci daara ji ñi ngi sant ñëpp jëf yëpp agsi na def nañ ko nag daan nañ ko daan defee ñëw fii fàggu yëkk yi ñu ngi noonu ñu yeb ci oto ñu jëm xel kon alhamdulilah la ñuy wax li ci Serigne Chouaïb wax yëpp ñëpp dégg nañ ko waaye ñun xëy na suñu kàddu lépp rek day jëm ci sant ak ci waajal deuxième tranche bi nga xam ne dafa jege lool jàmp lool daanaka mën nañ jàpp ni màggal gi li ci des daanaka matul weer ndax boo ci génnee fan yi safar yi rek daanaka jeex na wàccaay boo ko ci génnee daanaka dara des tuuti kon li ñuy wax mooy mbir mi dafa jàmp mbir nag bu jàmpee li tubaab di wax naan y a que des preuves d'amour man damaa gëm ni fii ñu toll la ñu war a jaayanteeg Serigne Saliou Mbacké ci wan ko ni kat bëgg gi ñu la bëgg ak wax gi ñu wax ni du ñu jug mukk di la liggéey fa Xelcom ci di la jéem a wuutu ci daara yi rawatina nag lu mel ni màggal ak gàmm damay wax ni yeneen jëf yëpp mën nañ ko ànd ak ñëpp waaye màggal ak gàmm moom jagleeg Nuurul Manoor ci lu bëree bari nag yaa ngi nii mennum gétt la ñuy takk nii jëmee ko Xelcom te du génnaat waaye mën ngaa jàpp ni it bu ñu demee bañ ne ñaari fan des na ba ñetti fan ci màggal gi benn camion ndugg mooy jóge Touba dugg biir Xelcom séddale mboolem daara yëpp te camion Nuurul Manoor lay doon gàmmu it bu jotee mennum ñun ñooy séddale ak i nag sooy boo ngi nii daanaka bu màggal weesoo rek téléphone yi chaque instant da ngay gis ñuy woote
sooy bu ñun kat ñu ngi leen di séntu ci nangam ñu ngi leen di séntu ci nangam te loolu yëpp damaa jàpp ni wuutu bi ñuy wuutu sëriñ bi rek la ak kàddoom googu mu waxoon ci ñun te mu mel ni bal ci ñun te dal ba ñëpp xam ni dal na ci ñun mooy waxoon na ni am naa ci yéen yaakaar jooju nag damaa jàpp ni bés yi mel nii rek a tax muy lu mel ni màggal lu mel ni gàmm kon nag ñu ngi woote waat ñëpp ci mboolem daara yi fi waaye mënti nekk ñu dellu jaayantewaat ak sëriñ bi ba lii nga xam ne moom lañ jëm muy ndugg yi ca xel ko muy gàmm ki lépp ñu matale ko fa lépp te lépp mën naa nekk ndax mboolem xéewal yëpp mi ngi ci loxo Serigne Touba teg loxo ci loxoy Serigne Saliou bis boo xam ne am nañ dogu am ak bëgg lépp dina ko jël teg ko suñuy loxo bu ko tegee suñuy loxo ñu yóbbu ko fa mu gën a bëgg ndax moo ko wax ni bokk na li ma gën a bëgg ku ma ci dimbali mooy sama daara yi ndax la ma fa war bu ma ko ñëpp bàyyee ma jug defi ko kon ku ma ci wutu dimbali nga ma kon nag ñun kàddu yooyu kese boobee ba tey la ñuy topp kon ñu ngi soñjaat ñëpp tàmbale ko fii ci Sénégal jëwriñ Landing soñjaat mboolem yëpp Bakar bëgg Saliou soñjaat mboolem yëpp sëñ Laman nañ soñjaat mboolem yëpp mboolem goxi àdduna yëpp nañ leen soñju ak képp koo xam ne it vidéo yi agsi na ci yow te nga am yéene liggéeyal sëriñ bi te xam ne ñu ngi nii fas yéene nañ ko ànd ak ñëpp képp koo xam ne sa koom tàbbi na ci dinañ fexe le tout ba jàllale ko mu àgg fa xel kom ndax loolu rek moo ñu fi bàyyi kon ñi ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp di santaat mbooloo mi nga xam ne ñoom lañu àndal ñii di suñu ay bokki dongo yoo xam ne yàgg nañ leen fekk ci daara yi ba ñu jóge daara yi sëriñ bi gërëm leen ñu àndaat ak ñun liggéey bii ak ñii nga xam ne dañoo bokk ci daara yi te ànd ak ñun lu mel ni jëwriñ Arfa sëñ Ablaye Ndiaye lu mel ni Daaf ak sëñ Móodi ak sëñ Assane ak soxna Seynou boog soxna Kadia ñoom ñi ñëpp ñoo bokk ànd tey ñëw fii ngir fàggu yokk yi ñoo ñëpp ñu ngi leen di sant di santaat Serigne Saliou Mbacke bu baax ci tawfeex yi mu ñu defala di ñaan Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou mu yàgg fi loolu téwér moom ak i rakkam yëpp di ñaan it suñu borom defal ñu tawfeex yi ba liggéey bi ñëw gi ñu fi ñëw tey yàlla bu mu doon suñu mujjanteelu ñëw at bu jot yàlla nañ fiy ñëw te suñuy xéwal yàlla nay gën a yokk ñuy gën a jekku liggéey bi ci barke Seexul Xadim jërë ngeen jëf